أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته di nuyu mbokk jullit yëpp di la ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jéggal ñu ko su ko defee rek tey ñu bëgg a ñëw si góor googu mi Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu di doom si kana xamante ne mooy Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moom Serigne Babacar Sy ki nga xamante ne moo waral ziar général bi nga xamante ne moom lañ nekk nii di tey dimanche 21 moom Serigne Babacar Sy bokkoon si li nga xamante ne daan la woo ñi nga xamante ne moo lañ njabooti ñi daal di ñëw fekk sa foofu sa Tiwaawan waaw su ko defee rek di bëgg a ñëw si benn aspect bu am solo si wuutu bi Serigne Babacar Sy wuutu baayam wuutu kan xamante ne mooy yonent bi wuutu Cheikh Ahmada Tidiane moom Serigne Babacar Sy radiyallahu taala fi nekk fi xalif si kaw suuf moom Serigne Babacar Sy moom toll woon na jamono boo xamante ne fu waaye mën a nekk moom Serigne Babacar Sy fu waaye mën a nekk soo bindee lettre jagleel ko ne xalif rek feneen lañ koy jël yóbbu mooy fan mooy Tiwaawan yóbbu ko ci Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu gis na moom Serigne Babacar Sy man ay mbiram dama yéem man sama turandoo la wax dëgg yàlla sama turandoo la sama papa da ko soppoon lool laataa may juddu rek man bi ma juddoo ñu xam ne góor la rek ñëpp xam ne ne Serigne Babacar Sy la may tuddee ngir cofeel bi mu amoon ci Serigne Babacar Sy Serigne Babacar Sy bi muy nekk ndaw ba Serigne Babacar Sy bi muy dem bay jël xalif bi moom Serigne Babacar Sy ay mbiram yépp a yéeme bi jàng jotee jàng na bi nga ko waree yar nañ ko moom Serigne Babacar Sy ba xoolal rek moom Serigne Babacar Sy nekk ndaw ci zaahir nekk ak way juróom xool ne kii de fees na del lépp lu woo xamante ne góor yàlla war na ko am rek moom Serigne Babacar Sy am na ko mu jékki-jékki nekk de pour mu xaw a ko randu tuuti waaw moom Serigne Babacar Sy bëgg a dem Ndar mu nekk déedéet Serigne Babacar Sy bëgg a dem Dakar mu nekk déedéet parce que am na loo xam ne paregul woon si yenn dëkk yi moo taxoon mu bëgg a dem Thiès mu nekk déedéet mu nekk Tëngéej mu nekk waaw si xoolal Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu bi way juróom di génn àdduna sa laata way juróom di génn àdduna sax moom doon la xalifa Cheikh Ahmada Tidiane moom Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu man li ma yéem rek si lenn rek ma yéem du mbir yooyu yëpp déedéet li ma yéem lenn rek la mooy wuutu bi mu wuutu way juróom ñu bëri dañ si war a bàyyi xel bu baax a baax xam ma taxoon ne moom su ma doonoon doomu kaañ sax du ma tere doon xalifa Cheikh Ahmada Tidiane radiyallahu taala anhu Serigne Babacar Sy nekk ndaw est-ce que amoon na 37 ans sax amagul woon 40 ans amu ko woon Serigne Babacar Sy fekk ñi nga xamante ne mat nañ ko ay waajur sa ñooñu li Serigne Babacar Sy jàng ñooñu jàng nañ ko Serigne Babacar Sy lu mu xam si wàllu xam-xam téere yi ñooñu xam nañ ko sa ñoo ko magoon fuuf matoon ko la nga xamante ne mooy waajur waaye xoolal rek Serigne Babacar Sy doon ndaw ñii nga xamante ne ñoo nekkoon ak waajuram maase ay waajur wala ñi xam ne ñoo magoon waajuram wala ñi xamante ne ay waajuram ñoo ko mag ñu nekk ak moom Seydi Hadji Malick mu xaddamal leen ñu doon ay góor yàlla piir waaw ñu mel ni Seydou Nourou Tall ñoom Mawrawaan Ngom ñoom ci Serigne Hadi Touré waaw ñu ak ñeneen mag yi nga xamante ne feesoon del nekkoon foofu bi Seydi Hadji Malick génne àdduna
Serigne Babacar Sy nekk ndaw ñëw wuutu baayam ñëpp ëlbatiku toppat si ginnaaw moom Serigne Babacar Sy man loolu kéemtaan la kéemtaan bu mag la ma def man dama ngay toog di xalaat ñooñu nun manee dem ba accepté kenn xamante ne mooy Serigne Babacar Sy mu doon way juróom sa ñoom ñu magoon ko fuuf ma doon ko way jur sa ñàkkul woon ne am na ñeneen ñu doon jéem a riposte waaye nag biñ demee ba si biir xam na ni mbir bi de kii kay yow mooy kan mooy Serigne Babacar Sy ñu mujjee wëlbatiku ñëw topp ka nga xamante ne mooy Serigne Babacar Sy xam na ne moom de moo donn ka nga xamante ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom Serigne Babacar Sy moo donn ka nga xamante ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane moom Serigne Babacar Sy moo donn ki nga xamante ne mooy El Hadj Omar Foutiyou moom Serigne Babacar Sy moo donn ka nga xamante ne mooy Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ñëpp ànd ak moom Serigne Babacar Sy ñëw liggéeyal tarixa bi liggéey boo xamante ne kenn du ko naataable kon su ko defee rek si loolu leen bëggoon ñëw rek duñ dugg si ay bayit duñ dugg si way yi nga xamante ne moom lañ ko way déedéet waaye ne képp ku xool ne gis Serigne Babacar Sy rek xamante ne kéemtaan la si kéemtaanu yàlla yi moom Serigne Babacar Sy feesoon del si wàllu jaayir si wàllu baatin képp ku ñëw jàkkaaroo moom ba pare lii gën a yéeme mooy dafa jubax borom bi subhanahu wa taala xam nga si jaayir bi nii rek Serigne Babacar Sy ñu ne waaw moom de ndaw la moo doon way juróom waaye am na lu nekk si biir loo xamante ne ñu bëri xamuñu ko moom moo xam ka nga xamante ne mooy yàlla subhanahu wa taala ku toll ni Serigne Babacar Sy dem ba taxaw ne man de bi ma demee ba ràññee ba xam lii baakaar man Serigne Babacar Sy ba ni ma toll nii masuma fàtteloo ko fu ma moyee yàlla subhanahu wa taala waaw loolu ñi koy ñemee wax bëriwul de xam na am na ñoo xamante ne dañuy xam ne lii baakaar la yàlla rek a tere ñu dem sóobu si suñ paree jéggulu yàlla subhanahu wa taala am na ñoo xamante ne rek ñoom ma leen def baakaar waaye xamuñu woon ne lii de baakaar la ñooñ su boobaa yàlla dina leen jéggal du leen bindal dara parce que xamuñu woon waaye ki nga xamante ne xam na dem toppi bakkanam ba dem mooy yàlla subhanahu wa taala Serigne Babacar Sy bokkul si ñooñu Serigne Babacar Sy daawul jàkkaaroo jigéen nii jigéen boo ko lewul mu teg ko bët jàkkaaroo moom nii wax ma la sax jël loxoom teg ko si jël loxoom nuyu jigéen Serigne Babacar Sy du siggi xool jigéen mu jàkkaaroo moom ñaari bëtam jàkkaaroo ñaari bëtu jigéen déedéet xalaatu ko moom Serigne Babacar Sy Serigne Babacar Sy daawu jël loxoom di ko nuyu ka nga xamante ne mooy jigéen bu ko lewul xalaatu ko kon su ko defee rek kon li mu am nii mënuloo ñàkk parce que dafa liggéeyal yàlla subhanahu wa taala c'est képp koo xamante ne liggéeyal na yàlla rek yàlla fay la waaw inna lazina amanu yem foofu déedéet wa amilu salihat nit ki dangay gëm yàlla ba pare di jëf-jëf ju baax moom la yàlla wax inna lazina amanu waaye nag wa amilu salihat moom rek am solo lépp lu la yàlla subhanahu wa taala xaraamal na bàyyi ko lépp loo xamante ne yàlla digal na la ko na topp ko moom foofu la tegoon tànk moom Serigne Babacar Sy ba pare bëggoon lool yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba pare daan ko roy moom Serigne Babacar Sy ama yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp ku ko sopp bëgg ko rek yow xamal ne yaax moom ba àjjana moo tax yàlla waxoon ne wa ma aataakumu rasulu fa xuzuhu wa ma naha ankum fantahu mu ne lépp lu leen yon salaasam indil jël leen lépp loo xamante ne yon salaasam tere na leen bàyyi leen ko parce que lu tax wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyu yuuxa
moom du waxee ci coobare boppam moom yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu wax rek man yàlla subhanahu wa taala maa ko waxloo waaye nag képp ku ko roy rek jub moom yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax Serigne Babacar Sy xam loolu moo tax mu jëloon léppam jokk ka nga xamante ne mooy yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba pare yamul si loolu de soppa ka nga xamante ne mooy sëtam boobu mooy Cheikh Ahmada Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu waaw moom beneen mbir la way Cheikh Ahmada Tidiane li mu way Cheikh Ahmada Tidiane amul kenn si mbindeefi ku ko way Cheikh Ahmada Tidiane demal si diwaanam yi moom Serigne Babacar Sy amul kenn li mu way Serigne Babacar Sy li mu way Cheikh Ahmada Tidiane amul kenn ku ko way loolu doo mag rakam bi sax nangul na ko mooy Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh kon su ko defee rek dañ ñëwoon rek ngir joxe sunu participation rek si yi nga xamante ne mooy